ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu waat asuna fi leen tàmm di leen nuyu rek di leen toppal lamb ak li nga xamante mooy actualité tey nag ma seet sum papa père Bourkhane Wade bi ñu ko fekkee fi nga xamante ne bi mooy ci arène bi nekk ci li nga xam mooy ci wàccaayu lamb ku ne gis na génn nañ ci drapeau chef de l'État waaye tamit ñi ngi dëgmal ci weekend bi nga xamante ne bi weekendu lamb la ndax ku ne xam na ni am nay combat yi nekk suñu kanam te moom ménageur la nekk ci biir lamb dañ koy nuyu Aliou bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu mën a ñëw waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. onze bi kalimaat lay taamaati mi sëri maa xala ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Baay Laay ñu ngi nuyu internetu ETDR yëpp jiital ci nuyoo bi nag président bi di la nuyu yow Thier di nuyu technicien yëpp di wax ne rek Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. naka làmb ji. waaw lamb ji de mi ngi nii rek vraiment lamb ji moom tànku kanam la am amul tànku ginnaaw kenn ku ne xam na ne lamb actuellement mi ngi dox ndaxte lamb bu fekkee ni samedi ak dimanche yëpp vraiment dañ koy tëgg lamb mercredi ñu koy tëgg ak jour fête yi kon vraiment dañu xam ne rek lamb mi ngi dox waaw. weekend bi ñu génn muy drapeau chef de l'État ndax nga ko jàngatee. waaw drapeau chef de l'État aussi. ñu ngi leen di féliciter bu baax ci réussite bi nga xam ni ci organisation bi ñëpp xam nañu Ziguinchor sori na mais terewul dem nañu organiser fa drapeau chef d'État di féliciter bu baax nag région de Kaolack bi nga xam ni moom moo ko jël mais di féliciter aussi ñi nga xam ne ñoo participer yëpp di féliciter aussi le vice champion muy Dakar kon vraiment loolu aussi ñu ngi ciy gërëm bu baax le CNG de lutte ak képp koo xam ne yaa ngi nekkoon ci wetam di ko jàppale muy sponsor yeeg ministère beeg képp koo xam ne rek sa loxo ngi woon ci biir waaw. naka xale yi nga yor ci wàllu làmb. waaw xale yi moom ñu ngi góorgóorlu vraiment am na ci ñoo xam ni ku mel ni Petit Niang mi ngi ci club bi alors am benn rang boo xam ni bu acceptable la ñuy ñaan yàlla combat bi di ñëw yàlla defal ko ndam. am na combat nag de. waaw am na combat bu rëy nag parce que bébé guy gi c'est pas un petit morceau te it ku xool fi mu jaar ñu xam ne moom moo njëkk a daan Pokola kon kooku normalement am na palmarès bu riche te it ku xool rang bi mu am tamit ci club bi xam ne Petit Niang aussi am na combat vraiment waaw waaw. tey yor xale yu mel noonu war leen a créer ba ñu nekk champion ci début ba egg au sommet ndax dina yomb. waaw yombul parce que tey boo xoolee Coly Faye moom ak Gakou 2 ñoo war a bëre incha allah ci combat Cité bi ak
ak Balla Gaye moom tamit waa Thiaroye yëpp ñu ngi koy préparé te moom tamit mi ngi ci ay entraînement booy yi daal wax dëgg yàlla ñu ngi am yaakaar bu baax ci ñoom ñoo kii aussi tas yaakaar moom tamit ñu ngi am yaakaar ci combat am incha allah booru mois d'août kon xale yi daal alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax comme li nga wax nag jël xale ci bi muy doog a door ba mu yegg ci niveau loolu yombul am na ñoo xam ne dañuy fekk mbër mu sotti ba pare ñu doog ko jël ñun nag yàlla daf ñu nattu ci daanaka ñun ñu yor duñu suñuy mbër suñuy doom lañu ndax ñenn ñi seen papa laa àndaloon ñu ci des daanaka daal man samay doom daal laa yor quoi samay doom laa yor. mais noo jàngatee face à face su Eumeu Sène ak Franc à Ziguinchor. combat boobu nag mooy njar dem nag Thier waaw te Eumeu Sène moo gis magu Pikine nekk ci ginnaawam ragalal Eumeu Sène boobu waaw Eumeu Sène moo gis magu Pikine nekk ci ginnaawam ragal boobu Eumeu Sène parce que xam nga Eumeu Sène yàlla dafa def mu nekk mbër moo xam ne ci wax nii dafa lewet mais ci combat il est très dur waaw mais ci waxtaan nii ay ree lay def ak ay yu mel noonu mais ci combat amu ci caaxaan waaw te nag yàlla may na ko mu mën a bëre ba pare am ay notion ci boxe yoo xam ni moo ko permettre lu bëree bëri mu mën koo def te dama wax ni ñi naqaree gën a naqaree bëreel ci réew mi Balla Gaye ak Bombardier ci la ñu bokk te boo xoolee ni muy def ak ñoom nga xam ni kon il est teigneux nga wëlbati ko xool ak Sa Thiès capacité bi mu am vivacité bi mu am mu mën a jouer ak moom ci lu mel noonu kon combat bu mu jëm nga gis ay magu Pikine ci ginnaawam ragalal Eumeu Sène boobu. mais xale bi muy dajal nag moo xaw a jaaxal ñëpp muy Franc bëri na doole macha allah mën na bëre mi ngi ci ay ndam min na Pikine. xam nga loolu mooy suspense mooy kii kenn musul gis lii dal ko mu war a bëree koo xam ni chaque fois su bëree rek ñu ne def na mbir. min na bëre dem mi-temps min na dem ardo xam nga tey combat yi mu bëre ci Gris Bordeaux ci Modou Lo ci Bombardier ci Lac de Guiers ci Balla Gaye mun nga wax ne kon c'est un lutteur chevronné ba ci moom Souley Diop xam nga yooyu yëpp boo ko xoolee ay ñoom Zallo boo xoolee loolu tey ji nga gis koo xam ne mës ta daanu loolu mooy suspense bi est-ce que Franc dina réussir comme ni mu daan réussir yeneen combat est-ce que Eumeu Sène dina wane li mu daan wane ci combat yooyu loolu nag mooy li nga xam ni mooy suspense bi mais nee naa la moytul Eumeu Sène moo xam ni magu Pikine naa ngi ci ginnaawam waaw. ñu gis 1000% combat bi moo toll foofu wala adversaire bi ngeen am la moo doon. waa xam nga Pikine ànd rek moo leen war Pikine suñu àndee amul luñ dul réussir alors ku xool même ba ci seen ASC yi ci football beeg ci lépp ci woyat ñoom bu ñu xasee nekk benn ba def benn bloc lépp lu ñu song mën ko c'est vrai que nag règle bu nekk am na exception jógandoo nañu ñun ñëpp ñu am défaite waaye doo doon xool coefficient de réussite yi lu néew lay doon. mais risque bi ci biir combat bi ci biir Pikine ndax xam ngeen ko yéen. waaw non xam nañu risques yi nag te Eumeu Sène mii bëre si moo gën a xam risques yi c'est-à-dire que am na léeg-léeg sax day brosser rek mais bëggul ñu fixé ni li romb moo tax muy bëri si déedéet moom day bëri si pour boppam day bëri si pour loo xam ni bu ëllëgee ñu xam ni kii am na ay capacité waaye soo tegee ne dañoo daan Ama moo tax may bëre wala Franc moo daanoon diw moo tax may bëre loolu day yàq combat am looloo tax moom mu xam ne combat la am combat la boo xam ne dafa ko war a gérer ak lucidité bëre ko ak fulla ak fayda pour gagner ko léegi nag bu paree ba gagner ko doog ko jox waa Pikine mais buy ñëw si du ñëwaale ay Pikine laay bëreel wala nangam déedéet combat da nga koy gérer yow sa bopp d'abord doog boo ko gagner nag doog ko jox nit ñi waaw. loolu am na solo loolu le 3 août la ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante mooy Franc ak Jàmbaar production waaye tamit di profité rek di jaajëfalaat bu baax a baax waa Jàmbaar di leen félicité ci face à face bi nga xamante bi dañ ko jël génn ko Dakar yóbbu ko à Ziguinchor ñu gis maanaam ñi ci gagné bari na ndax boo xoolee transport bi oto yi dem bari na macha allah
boo xoolee jaaykatu ndox yi jaaykatu t-shirt yi macha allah ñëpp bari nañ te ku ñu nekk am nga tamit loo xam tamit yëngu ko ci li nga xam te mooy ci ñëw bi mu ñëw foofee à Ziguinchor kon Mansour Ba jaajëf mention spéciale ah. mais il faut ñu taxaw foofu parce que Mansour Ba xale bu jar a ñaanal la ndaxte Mansour li ko yàlla may mënoon na jëm rek def ay business bu boppam mais dëkk bi ma dëkk man rek may am samay morom amul sens mu jël leen daf leen sous mouvement associatif maanaam ñoom ñëpp mu def leen benn groupe ba pare ñuy tëgg seen làmb di tëgg ñen nag te tëgg waa parcelle suñ jëlee 10 ci parcelle jël 10 ci beneen secteur boole leen ñuy bëre tey loolu permettre na leen am nañu roi des arènes am nañu 5 promoteurs xaw la 6 am nañu tamit ay challenge yu mel ni ñoom Talfa ak ñeneen ñoom Anaconda ak ñu mel noonu ñoom xale bi waaw ak Petit Lo am na beneen xale bu nekk ci wetu Modou Lo Mbacke Faye ñooñu ñëpp tey ay challenge lañu kon dañ ciy gërëm bu baax Mansour Ba ak équipe am yëpp mais ci gërëm loolu nag dañ ciy defal mention spéciale papam mi nga xam ne ñoom suñu bëggee làmb tey ji c'est grâce à lui te moom mu yàgg a jàppale ay mbër yu bari yoo xam ni tey ji daanaka sax bëreetuñu mu toogaat encadré waat xale parcelles yi doomam aussi am rôle bu mag ba muy joué ci affaire bi en tout cas làmb daal secteur bu productif la boo xam ne dañ leen war a ñaanal yàlla jàppale leen ñu gën a suudewu ñu gën a nekk benn ba mën a li ñu bëgg a liggéeyal réew mi ñu liggéeyal ko réew mi. am na solo loolu mënut woon ñàkk mais nag lu waay gàtt dégg-dégg xam na ne yow yaay ménageur Boy Niang yaa koy signé bu amee contrat yaay signé yaay topp début à la fin ngeen signé contrat seen diggante ak Reug Reug combat bi préparation bi ci début bi dem nañ ba ci biir gis Boy Niang am blessure génnoon Sénégal dem Paris faju ba yeeg boppam ñëwaat mu des ci lu matul weer ñu am écho yu ñuy dégg ci côté Reug Reug en tant que manager loo may wax ak tamit fa leen toll ci wàccaay seen diggante ak Reug Reug. non en tout cas ñun suñu diggante ci sunu wàccaay ñun ñu ngi waaj bu baax te nag ni nga déggee nii loolu laa dégg mais nag damay wax ne l'administration est écrite bu ñu notifié wax ñu ne seen adversaire kat nangam jot na ko bu boobaa man dinaa mën a wax mais pour man actuellement nii dara xewul parce que waaw notification amul xam nga ñun dañoo wax ne da ngeen di bëre telle date ñuy waajal date boobu amul benn këyit buy wanewaat encore ni mënu leen bëre ci date boobu kat parce que diw dafa feebar bu loolu ñëwee nag bu boobaa comme li ma lay wax nii rek l'administration est écrite ci mbind lañ ñuy waxee loolu kon ci mbind lañ ñuy waxaat encore ni loolu kat du mën a am looloo tax nag ñun actuellement ñu ngi continuer suñu préparation di xaar ndaxte loolu rek moo fi nekk waaw. mais nag gars yi nag en général bu ñu waxee rek am nañ ci surtout bu tax ñu wax loolu. bu fekkee ne loolu am na aussi ñu ngi koy ñaanal yàlla wéral ko ba dara bañ a dox ci digganteem ak contrat yi nga xam ne signé na ko mu mën ko remplir loolu rek la ñu mën a wax ndaxte amagul dara loo xam ne leer na man ci sama bopp ndax CNG moo la war a notifier pour wax la ne diw kat seen adversaire la mais mënut a bëre te du koy def promoteur bi lay waxal comme loolu ñëwagul nag Thier man mënu ma cee sori li ma mën a wax daal su dee loolu am na yàlla na ko yàlla wéral parce que kenn ñaanaluñ ci kenn dara di ko jot waaw te nattu nag bu la ko yàlla tegee il faut nga nangu ko ndax bu fekkee ni yow nit feebar lañ leex wala gaañu moom moo tane suñ doon wax dee moo gën a métti kon nag yàlla bu leen dara jot ñoom ñëpp ba ñu mën a remplir seen contrat parce que seen moromu nawle lañ ko seqal mu yëkkati alal ju bari teg ko seen loxo en tout cas li ñu leen di ñaanal daal yàlla defal leen jàmm. mais depuis démb si guddi ba yaa ngi dégg écho bi ndax bi nga ko déggee yéen ay staff ak entourage Boy Niang yéen a ngi ci déggante wala déggante amul seen biir. non xam nga man sax xaw ma exactement ndax ñoom ils sont au courant man wóoruma mais man sama wax laa lay wax su fekkee ne loolu amul yàlla bu mu am su amee ñu ngi koy ñaanal wér mais comme mbind ci lañ ñu waxe woon mbind moo koy leeralaat actuellement moom su fekkee am na certificat médical da koy déposer CNG
CNG mooy notifié beneen camp bi ak promoteur bi ne ko diwkat am na blessure kon lamb ji date boobu ngeen soxla mënul nekk loolu nag dañu ñaan yàlla mu bañ a am waaw mais bu amee aussi yàlla na yàlla wéral ko. dañuy ñaan yàlla mu bañ a am te yàlla bu mu am. mais bu amee ndax maanaam du xaw a métti tuuti du xaw a métti. non dina métti ci ñoom ñëpp dina métti ci ñaari mbëri dina métti ci promoteur bi nga xam ni daanaka daaw la leen joxoon avance programmé ko pour janvier sottiwul ñu ñëwaat ba le 29 juin muy 6 mois sottiwaatul kon dina métti ci promoteur bi ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal mooy ñuy sponsoram waaye dina métti ci ñaari mbëri parce que ñaari mbëri kenn ku si nekk da ngay préparé jiwaat mel ni kuy doog a bëriwaat danañ ci ñàkk lu bëree bëri te amul dara luñ parce que cas de force majeure lay doon amul dara lu ñu lay yokkaat pour nga dem préparé wu ji il faut nga am ay mbokk wala ay xarit yu la jàppale pour nga mën a préparé jiwaat kon li ñu leen di ñaanal daal yàlla bu loola am ba ñu mën a remplir seen contrat promoteur bi du am problème ñoom du ñu am problème su fekkee am na aussi yàlla nañu teel a wér ba mën a régler seen remplir seen contrat parce que li des ci saison bi bareetul. mais ndax combat bi fi mu fekk ñaari mbëri moo tax lamba ji 10 wala rëg-rëg jóge ci ndam di centre roi des arènes Boy Niang jóge ci défaite bëgg a relancer wu waat dafa mel moo tax mu xaw a métti si ñaari mbëri ci préparation yi. waaw xam nga man mënuma comprendre sax métti nattu rek laay wax am na ay lamb yoo xam ni mbëri de am nañu blessure bëre waale ko daan dem seen yoon te yàlla dafa am programme am te programme am kenn mënu ko déjouer man nattu laay wax waaye man du ma wax leneen ndax ñoom ñëpp kenn ku si nekk dama jàpp ne boo sañoon bëre nga sa combat boobu bay wuti beneen combat xoolal ñu jox la benn avance boo xam ni saison lëmm yaa ngi ko topp di defaraka defaraat kañ lay jeex kon nattu laa jàpp rek mais du ma jàpp dara quoi leneen. am na solo kontaan naa ci yow. jërëjëf Thier ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci Baay Laay mais di wax rek vraiment lamb nañ ko gën a defar ndax secteur bu productif la te xale yi moytu yenn communication yi parce que li mu leen di yàqal defarul leen ko te dafa am ñoo xam ne dañoo jaar seen cycle primaire secondaire dem lycée dem université am seen i diplôme ñoom yàlla ubbil leen benn buntu boo xam ne da ngay ñëw ci 3 ans 4 ans yu la làmb nangulee rek nga am teraanga yu bëree bëri am na ku ci am tey sa mbokk moo xam ne yàlla dafa dogal moo am arrestation dañu bëgg nga dem sa koñ dajale say nit wutal ko ay moyens dem yóbbul ko te bañ di bàkkoo man kaso ak yu mel noonu yooyu daal bu ñu sañoon xale yi waaw nañ ko éviter et puis wax yu ñaaw yi fii am na yamba fii am na lee am na leneen lu ñu mën a wax lu dul loolu surtout secteur boo xam ne kenn ku si nekk da nga yaakaar mën cee teral sa ndey teral sa baay yóbbu ci ay nit màkk jëndal leen ci ay oto yooyu vraiment mën nañ cee def ko beneen communication bu bokkul ak di tiitaroo man kaso def naa fa nangam wala sunu dëkk bi ma dëkk ay yamba nga fa ak yooyu daal bu ñu sañoon xale yi bañ a dugg ci yu mel noonu xam ne ñoom secteur bi ñu nekk secteur bu productif la secteur la boo xam ne kenn ku si nekk boo sañoon tey am doomu mbër bu mel ni Modou Lo wala bu mel ni Balla Gaye bu mel ni Boy Niang bu mel ni Ama Baldé ainsi de suite loolu daal ñu message la boo xam ne ñu ngi koy wax xale yëpp ñu gën a góorgóorlu ci affaire bi signature yi ñoo xam ne seen adversaire yi fa nekk ñoom ñooy mayante xaalis di wax leneen luy animé wala di xëcc nit ñi ci kaay leen au lieu ñu leen di leen di tiital ci man kaso laa nekkoon wala yu mel noonu waaw. jërëjëf merci beaucoup Aliou kon am nañu mbégte ak kontaante ci képp ku ñu doon topp ci ki nga xamante ne bi mooy ci diggante li xew ci làmb lépp parce que ku ne xam na ni diggante rëg-rëg ak Boy Niang am na lu ñu ciy dégg waaye nag amuñu si lu leer à 100% comme ni ko suñu papa waxee Père Bourkhane ndax notification bi nga xam te moo leen wane ni kat adversaire bi ñu am muy rëg-rëg am na blessure exeegul si ñoom waaye lu ci mën a xew rek ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm moom rëg-rëg yàlla na nekk si jàmmam nekk si tanem mu bañ am benn jafe-jafe ba rempli contrat am ba digganteem ak rëg-rëg digganteem ak Boy Niang ñu bëre ko si jàmm salaam promoteur bi xool leneen ñoom tamit ñu xool leneen ndax promoteur nee naa ñu ngi sant ñëpp Aliou di gërëm ñëpp di wax lu dul jàmm rek jàmm ko gën promoteur bi yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ñaari mbëri jàmm
ba contrat bi wàcc leen ba ku ñu nekk dem xool leneen ndax tamit promoteur nee naa la dafa metti ndax ñoom ñooy jël ay millions investir ko ci mbër toog di xaar bis bu rafet kon nag lu mel ni bu amee rek day xaw a metti kon daal ñu ngi ñaan yàlla na suñu borom defal ñëpp jàmm defal ñëpp tawfeex di wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tuuti askanu sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup. ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne nii moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne nii mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne nii moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne nii moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal